jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de kàddu yi nga xam ni kon njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko yëkkati ginnaaw googee mu xam la ni kon file ci Sénégal du nangu benn yoon rek ñu koy daal di yàqate jàmm rek lañ ciy woote te jàmm rek moo ci am te nag ma ngay waxal ni képp koo xam ni kon def na naka sudul noonu dana ko digaleek moom ca noonu itam rek kon mu ni fi mu nekk ni jàmm joojee waxtaan boobee ñun moom la ñu soxla te loolee kon lay nangu saa su nekk du nangu benn yoon kon ñu daal di yàqate réew mi wala itam rek ñu def loo xam ni kon warul mu mel ni suñu naataango yi la di waa l'Observateur ñoomee lañu rek daal di fësal ginnaaw kàddu yi ñu jàpp ni tam fi mu nekk ni rek mbir mi doy na waar mu mel ni kon pouvoir bi ma nga ca guuta wala rek moom daa bëgg rek indi guuta file ci réew mi ndax nag lu jëm ci li nga xam ni moom la ñu gis tey jilee ñu ni deltu nañu ginnaaw nag jëm ci ki fi war a rek nekk président ginnaaw googee kon xamaguñu ko ci ay élection la ñu jëm waaye nag Amadou Ba la ñu tabb kon jamono ji ñu ni kon moom mooy nag seen tànneef te jàpp nañ ni kon sénégalais yi moom rek la ñuy daal di tànn waaye loolee mu mel ni kon excès guñ ca ña nga cay dem nànk-nànk njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw kàddu yu mu yëkkati nag kon ci nag tournée économique ba muy amal foofee ca Kédougou Kaolack Kaffrine moom njiitu réew mi ak gouvernement bi kon ndekk ni démb ci aljuma ji ña nga woon foofee ca Kaffrine ginnaaw gi lañ doon am rek ña nga woon foofee ca Fatick ginnaaw gi kon lañ doon amal conseil présidentiel bi lee